حسبوا الأولى أي بإله ينتي الله محمد خلقت النجوم جزاء ما جوينا أبز إحدى سودد وفخارنا أنت في آتمة أسماء وينكسر كمدي أسفرت وليلة أي سرور بيومه واسدياء وتوالت مصطفى وتوالت عني بق سيدنا محمد أيوة وتوالت ممد موير مجامع وتوالت أنا كفي جنب بق سيدنا محمد وتوالت بسري الغواء أنت في أنعت ولد المصطفى وكل حدنا ما جوي سيدنا محمد وتدان وإخوان كسرى ولولا آية منك ما تدعى البناء وخدا أي وخدا كل بيت النار وفي كربة من أمورها والبلاء
maam Cheikh Makhtar ñu ko Cheikhale xasida kooku la ko woy ila ibni tusamma Cheikh Mahfoudio sama ngeen sabay muridi wala walidi muridi sadiqun wafiqun mutawaffiqun sama ngeen sabay arjo ila bidu samaitu kama Cheikh Mahfoudio Alim yaa ngi nii yéen seen maam itam yi ko tàngam da du tax moom moo bangam xanaa jaamu sangam màggali waxam Cheikh Mahfoudio sabay di ñaanul fenaagul ay waay gaynde jolloom la day sab bëccëg aljana la ni du ay xaamu jaamu seen siwni ما هو إن درورتي بخلا يا مخاطب الذين النيتان يلن يا مخاطب الذين النيتان يلن من أليمة الله بلا كاتب بلا إملاء ومثل سماء كتب سيدنا محمد اللي سيله ومثل سماء بنفي كذا فكان سبا الذي وكنتو مع رمدا فقد ناظرا بعين لقاب ومدل فقد دل واللقاب اللواء الحمد لله وبسم الله
محمد وآله الكرام وصحبه والتابعين لهما ألف سلام تحتزى عليهم ربي بجاي من على رسلها
إمام البرايا بربر يروح مدينة منورة سيدنا محمد عبد الله صنع من الثاني نجي قريش صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد كلنا والنيا يخلني يومك بربنا يرور بشر مدينة بني سما شيخنا شيخ سعد الأبي دومي مرم من دومي شيخ سعد الأبي جاينا جاينا من سعادة مرم صالحين ماما ميونين يلا بي ما يمو ما يسمى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فكي كويا يوتو ما يكني كدر موم شيخنا شيخ سعد الأبينا خصوصا نبينا والعبد ما يحرج منه تبتلي تساسما من خلفه يرى كما يرى أمام بمساعدة والخلق لا ينام
وإذا المطرود إليه تابع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبد المنود ومن دار داي علمك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد المنود ومن دار سيدنا محمد ومن فتاتنا يا الله محمد صلى الله عليه وسلم ma toog fii parce que dama seen sëriñ encore une fois dama koy leeral
man du ma sëriñu kenn man ak yéen ñoo bokk fa ñu yaakaar muy kër Cheikh Makhtar sëñ baa ngi toog fii kër may sa jàng mi ngi fii toog pour ku xamul ni Cheikh Makhtar ñëw na mi ngi fii ci biir toog dafa maa woo téléphone ni ma pour ma ñëw pour ñëw toogal ko fii ci tànt bi waaye moom mi ngi foofu toog pour nit ñi bañ a yaakaar ni ñëwul. mi ñëw na mi ngi kër may sa dafa xaw a yaramam moo xaw a sutante tuuti rek damay dégg léegi Pa Ibrahima muy wax njaga mbokk gu dox ci digganteem ak Mansour Ndiaye mi man ak moom ñoo màggandoo Mansour waxuma sax li ngeen bokk waaye ñoo màggandoo fële ci kër maam Serigne te léegi bi ñu nuyontee fii léegi rek la ma fi defal teraanga joo xamante ni si xaw ma nu toll ci la wér bu gàmm mu ñëwee guddi yonent bi kër Cheikh Makhtar bu dañ ko fay def effectivement daf ma fay fekk ak ay teraangaam kii kay te li muy defal Cheikh Makhtar sax ak ëpp te du ma ko yëpp tubaarkalla kii kay loolu fokk man ak ñi nekk taalibe Cheikh Makhtar ñu xam loolu waxuma ko nag pour dara waaye yàlla suñu borom sax du neenal jëfkat lu baax kon bu ma ko nëbbee baaxuma kaw maamam mi ngi def loolu bi ci des mooy Cheikh Makhtar nee na ma pour ma wax sama mbokk taalibe yi ma bokk ñu nekk taalibe Cheikh Makhtar ñu gis na seen taxawaay te yëg na ko am na itam fu mu ko toll mi ngi leen di ñaanal yàlla bépp aajo boo xamante ni si tey jii bés bi fekk na kook yéen te mu dëppook sharia mi ngi leen di ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla saafara ak képp koo xamante ni si teew na ci rek ñun ñëpp man nag personnellement ma ne leen di soññaat parce que njàmbaas yàqul sër ñu ngi def ziar di ko defal koo xamante ni si waxuma sax sëriñam waaye jëkk sëriñam yàlla nee na fa abudullah bil walidayni ihsanan làq na ngërëmal Cheikh Mahfou Diop ndayam mi ngi dund Marema Ndiaye ma ngi ca kër ga yàggul dara sama kanam la ko jox xaalis parce que naax na mu ko jëndal mu genn wàlli bër suukar mu waaxu dem jëndi ko est-ce que indi ma dem jëndali ko moom day bañ danaan man la wax dem jëndi genn wàlli bër suukar indi ko jox ko te mi ngi bi jaaw buñ la waxee ni la max fulu chan yar na ko da ngay nangu loolu ndax jëf jooju rek boo ko fekkee waaw parce que sama baay dafa wax ni Cheikh Makhtar rusloowu ko ba mu ko yeb booleeg max fu ba mu fa jugee rusloowu ko te bés bu fi jugee ba mu koy fekk si barzaq Cheikh Makhtar du ko rusloo sama baay ko wax barki yonent bi est-ce que kon bu ngeen ko defalee ziar war ngeen ko defal ziar yàlla na ko yàlla nangu amiin yàlla na ko yàlla nangu max fu dem na d'accord gën na àdduna waaye moom fu mu ko tudde gis ko kon moom ki ñu ko booleel naxu ko amaat nañ Mahfou muy Cheikh Mahfou doomu Cheikh na Mouhamed Fadel pour Cheikh Mahfou doomu Cheikh na Cheikh Sadbou ñun taalibe Cheikh Makhtar dañoo war a góor-góorlu xool fi ñuy teg suñu tànk bu baax xool li ñuy def Cheikh Mahfou du neexal kenn ba du neexal kenn parce que xam na ci lim toog lu mu doon bu xoolee Cheikh Makhtar ni moom Cheikh Makhtar mel na ni mu bëgg mu mel ko ñun ñi ànd ak Cheikh Makhtar nañ xool suñu bopp te dollee góorgóorlu ñu ñëpp nag ay taalibe lañ nañ dollee góorgóorlu te dolli wax takk bu baax a baax a baax maa ngi ziyaar bu baax nag kilifa yi ma fekk nga xam ni samay baay lañ samay mag ak ñi nga xam ni maa leen mag ñuy rakk ci man ñi fi nekk jarbaat parce que àndu Cheikh kër Cheikh Makhtar ak Koraan du tey dama judd fekk ko fi kon ay baay ak i mag laa fi am ak i ndey maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp ku ci nekk mën naa nettali ci dara Cheikh ci Cheikh Mahfou te man mënuma ko kon loolu ñoom ñoo ma ko raay bane na fi ñoo xam ne ba léegi ñi ngi wax ci maam Cheikh Makhtar te ñoom la ñuy wax fekke nañ ko man fekkewu ma kon war naa leen ziar ci loolu am déet ñoom fekkee nañ góor goo xamante ni si ñaw na yére pare ci ñaw gi Cheikh na jël sol
ñoom Baye Ibrahima Ndiaye ñii fekkee nañ góor goo xamante ni si cheikh na cheikh Saad bu wan na cheikh de calaw sët ba kooku di mujj am ci àdduna nu muy mel maam Cheikh Matar kenn na ko de lu waay neex nag na wax lu waay neex na wax jamono moo toll foofu sëñ bi nag nee na ma wax leen ni jataay bi jataayu lislaam la lislaam nag kenn moomu ko man nag sëñ Mourtala mi ñooy am suñu maam ak suñuy baay ñooñu may tur damay ñëw fii nit ñi di foq seeni mbaxane di ma nuyu di ma ziyaar di ma jox addiya mais bu ma wéetee xam naa ni tekki ma dara sama baay tax ak sama maam waaye liggéey lu ma yàlla lu ma kenn di joxe addiya te itam maa ngi ñaan yàlla ba mag ñu baax ñu gaaw ba bu ëllëgee bu ma waree fay addiya jooju ma mën koo fay li ñuy wax dëgg la bu ñu ma joxee fi ñaari téeméer bu ma demee dama ko jox sama soxna parce que am naa soxna amaana sëñ bi sax mën naa bañ a xam ni jox nañ ma ci jataay bi dara bu ma jaamuwul yàlla bu ëllëgee danaa ko digaale koo xamante ni si du moroomu gone te sama maam mënumaa yàq liggéeyam sama baay mënumaa yàq liggéeyam Cheikh Matar mii mënumaa yàq liggéeyam bu ma jubadee wala ma dëng wala ma yor jikko ju rafetul ci man lay yam waaye du ñoom est-ce que bu ma melee nu dut noonu am leen ful lay xam ni man duma kër Cheikh Matar Cheikh Matar mooy kër Cheikh Matar defar leen seen digganteeg moom te wàcc ma fi man bu ma tardeel kenn li ma wax nii nag day valable ci sëñ Mourtala mii parce que du ko dindi yàlla sàkk ay jaamam te dara taxul lu dul ñu koy jaamu kepp ñu koy jaamu dong nga tax waxoon naa ko dama leen koy waxaat Cheikh Makhtar papaam Cheikh Mahfou Diop la tuddoon nag boo ko déggee mooy ku nekkatul te yàlla moom xayun laa yamut du dee amut ndey amut baay amut kenn ku muy rendre compte du tàggu kenn it ci li muy def kooka nag boo séqeek moom da ngay xam fay dayaleem nga yam fa lu mu la tere nga bàkku lu mu la sant nga def sa kéem kàttan la nga ca tële moom ak yërmandeem dana la ko defal laa taata li maxluqin fi masiyatil xaaliqi ku nekk xam na ko déet ñu topp ku ñu bind bay sànja aji bind ci man nit kepp laa maag Cheikh Makhtar ak keneen ak keneen ak keneen ñoo ci bokk yam nit warul toog rek ni sëñ bi moo war di jaamu yàlla moo war di werd moo war di zikkar la ilaha illallah man ma toog ne bàyyi ko moom mu jaamu yàlla bu pare ma bénéficié wu ci waxi caaxaan la ni mu waree sëñ bi la waree te boo toogee sax yow di wax ni sëñ bi moo war a jaamu yàlla yow nga toog mooy yow ci sa bopp yow kasara nga tekki woo dara nooy xoolee nit comme yow ngay d'accord moom mu lay gën parce que ku la dàq jaamu yàlla moo la gën doonal doomi ku la neex am yar ak i teggin parce que xam-xam sax bu àndul ak i teggin àndul ak yar tekkiwul dara te même bu dul loolu sax yàlla bi ko yonent bi ko yàlla di tagg ci jikko la ko tagg ko ci ndey ak baay am déet ci ay jikko la ko tagg moom sax xam na ni mooy gën gi mbindeef waaye jaayu ko kenn boo toogee fii nag ma jaay leen ni Cheikh Mahfou mooy sama baay wala Cheikh Makhtar mooy sama maam amal ful la ni ma diwoy sama baay diwoy sama maam te duma ci mën dara d'accord nañ ànd ci ànd bu rafet nañu ànd ci ànd bu rafet te ànd bi li koy rafetal yépp mooy ku ci nekk di jéem sa kéem kàttan ci li yàlla digle di jéem a bàyyi sa kéem kàttan li yàlla tere te ñu teg suñu lépp ci dëgg kenn bañ nax sa moroom kenn bañ a nax sa moroom sama bàyyi nga bar sax xaw ma lu mu fa nekk te toogagu ma ak Cheikh Makhtar mu ne ma sa papa ma nga ca nangam wala ma nga ca nangam sama maam kazalika naka noonu xamaluma leen dara
Cheikh Mbaye Sylla ñi xam nañ ko. taalibe Cheikh Makhtar Diop la. tarbiya na maam Cheikh Makhtar ba mu seexal ko. billaahi wal kitaab dafa toog ni dafa gént ñaari taalibe Cheikh Makhtar Diop yoo xam ne ñu ngi leen di duma. wallahi alazim Cheikh Makhtar ni ko boo bëggee ma wax leen seen i tur Cheikh Mbaye Sylla dafa daanu. yàlla rek kay buur. ku jaamul yàlla di nga ko rëccu de. yàlla rek kay buur yàlla rek a fi ne moom rek a fi ne lu dul loolu ay caaxaan la dañ lay nax rek jaamu leen yàlla te nangoo am kilifa nangoo am kilifa jigéen ñi ami kilifa ñu xam ni dañoo am kilifa nangul leen déggal leen góor ñi itam am nga mag xelam neexul wala wéradina wala mënul yow nga mën war maa lal mag gi ko yàlla def ci sa kanam parce que amul hasard boo ëllëgee dana leer ci sa kanam lu tax yàlla jiital ko nga topp ca boo ëllëgee dana leer war maa lal loolu ba suba di nga ko xam bul ko xeet war maal ko te ñu doolee góorgóorlu parce que fii ku fi toog te xasuñu la ci sa baay jàmbaar la ku fi toog te xasuñu la ci sa yaay jàmbaar la góorgóorlul ba bu ñu xas sa doom ci yow lii ku ci bàyyi xel ku ci nekk da nga xool fi ngay jaar di nga xam li ngay wax boo demee tëdd nelaw parce que àdduna jeex na kat bariwuñu ay at duñu mag waaye bari na lu ñu xamoon démb ak barki démb amatul de te jamono ji ñu toll nii dee moo gën a yomb dund te mbir mi ku mu nuyu di nga rëccu ala kulli xaal di nga rëccu yaa xam lu baax nga doon def yaa xam lu bon nga doon def te lii nag dafa jar a bàyyi xel parce que am na diggante boo xamante ni si yow képp la ak sa borom yàlla dana wéet ak yow ba nga defee ne yow képp la bind te lii du jaas ku ne dana ci jaar ku ne dana ci jaar ku ne dana ci jaar doomu yonent waxuma sëtam de doom ju mu jur buñ ko defaree denc ko ci bàmmeel bu yonent yàlla Muhammad toog ci biir jataay bi jekki ba gëdd xale bi ni ko waxal ñi lay laaj ñi leen maay sa baay kon kooku daj na jafe-jafe xan ana doomu Cheikh Mahfou Diop wala doomu Cheikh Makhtar Diop du dégg nga léegi Abdou Ndiaye mu buru woon ak Cheikh Saad bu ku sant Diop kenn du ko ràmmal wala ku sant Seck wala ku sant leneen am na loo xam ne nax sa bopp la de nañ ko moytandiku te xam fu ñuy jaar li yomb naa def leneen du dul loolu nga xam ni ay caaxaan la tey sax boo ci góorgóorloo bu la sëñ bi ñaanalee mu mën a yomb ndax sëñ bi am nag ñaan am na ñaan dañ koy wax doomu Cheikh Mahfou Diop mais moom am na ci maam Cheikh Makhtar loo xam ne du doon nettali ndax daf koy fekke kon doomama doomi maam Cheikh Makhtar doomi Cheikh Mahfou Diop la te bu ma la waxee ni la doomi maam Cheikh Makhtar la war nga koo nangu parce que cër bi mu am ci biir kër Cheikh Makhtar waxuma sax kër Cheikh Makhtar mais boo ko wëree doo ko gis de ba moytuwul mbaa du bari fa mu am ay doomi maam Cheikh Makhtar nga ne ka fa mag fi mu ne nii léegi mu am téeméeri at génnatul sax faf bu dul shérif ba du génn te mooy xalifa ci kanamam bu nuyoo Cheikh Makhtar fóon loxoom man bu ma ko nuyoo maay fóon loxoom du fóon sama loxo kon ki ngeen di ziyaaral def jar na ko yal na ko yàlla nangu te boole ñu yool bi ñun ñëpp yal na ko yàlla nangu te boole ñu yool bi Abdou ñu ngi lay sant parce que ñi nga ñëwal ay jàmbaar lañ biir kër gi yàlla xam na ko ay jàmbaar lañ shérif itam naka noonu shérif moom war ma ko tudd sax parce que waaw këram la waaw ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kàddu yi sax mënoon naa ñàkk nag wax dëgg yàlla waaye comme sëñ bi ne ni ma demal toog mënumaa ñëw toog te du ma génne noonu li may wax nag bu ma ci tooñee kenn na ma baal parce que jublu ma ci tooñ kenn nag waaye wutuma lu neex kenn itam wutuma lu neex kenn du ma nangu kenn ci yéen di yàq sama digganteeg Cheikh Makhtar kon yéen itam bu leen nangu ma yàq seen digganteeg Cheikh Makhtar ku ma nar a tardeel ci sa digganteeg Cheikh Makhtar demal ba ma fa ndax kenn du ma tardeel ci sama digganteeg moom ci yéen du ma ko nangu d'accord nañ waaw ngeen baal ma àq nag
bu fekkee dafa am ñaan gu fi am moom dañ koy jox sëñ bi mu ñaan ko parce que man su ma mënee yeewu ko sax ma yeewu ko wax dëgg bàyyi ma jox sëñ bi mu def ñaan rek ba heure bu ma bëggee yeewu ko ma mën a yeewu ko du noonu. wala ngeen bàyyi amiin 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 amiin